Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam joxe ne exemple ci loolu keroog bu mu nee Abdullah ibn Mas'ud jàngal ma alquran mu ne ko yaa rasulallah dama lay jàngal alquran te ci yow la ko yàlla wàcce mu ne ko waaw dama ko bëgg dégg ci keneen ku bokkul ak man te Abdullah ibn Mas'ud dafa nekkoon koo xamante ni macha allah ñàngam dafa neexoon lool ibn Mas'ud daay tàmbali bismillahi rrahmani rrahim ya ayyuha nnasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا mu continue di continuer ba ci فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا Ibn Mas'ud nee na ma xool Seydina Muhammad mu tàmbal di jooy sang baa ngay jooy lu muy jooy dafay teewlu alquran kon ñun nañuy teewlu alquran bu baax a baax ngir ñu xam li muy firi parce que mbir boo ko xamul doo ko mën a teew